qualifié ngeen parce que 2 buts d'écart la waroon am pour Afia jàll Ocass passe mais dañ kaa dóor ban jàngat nga ci am. waaw maa ngi leen di ziar di leen nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant di wax ni Afia sóoraale woon nañ ndax seetaan nañ ay match am xamoon nañ équipe bu baax la yor te équipe bu naqaree football la ñun nag préparé nañ comme niñ doon préparé match yëpp mais ñëw nañ ci terrain football nañ Afia teel nañoo dugal bii dem nañ ba deuxième mi-temps bi ñu dindi bii bi match bii bëgg a jeex ci la Afia dugalaat mais liñ ci doon bëgg a génne mooy victoire waaye li yàlla dogal mooy Afia moo yóbbu ndam li di wax ne ñu ngi préparé suñ 8e de finale yi ñëw nañ football nañ ngan di match yi supporters yi ñëw nañ supporter lii la yàlla dogal ñu ngi waaj suñ 8e de finale yi pour mën a jëm ca kanam di wax ni Ocass na ñëpp jàpp équipe bu mag la équipe bu dëkk bi la ñu ngi préparé suñ 8e de finale xam naa su ma juumul ñu nag xewar gi la neex la lay doon su ma juumul li ma gisagoon ci croisé yi ñu nag neex la lay doon ñu waaj rek te xam ne résultat lañ bëggoon a génne boo xam ne 3 points mais malheureusement loolu la yàlla dogal di santaat yàlla bu baax a baax ci ngan nga ci am suite à cette victoire pour sauver l'honneur. d'abord maa ngi gërëm d'abord maa ngi gërëm presse bi yëpp voilà je crois bien que saa su ne man presse laa jël gërëm da parce que lii ba dafa métti je crois bien que moi j'ai une équipe jeune boo bàyyee compétition bi yëpp maa ñoo tuur la ay gone quoi en fait c'est une première groupe bi yëpp ñoo je suis avec 23 jours yoo xam ne c'est une première expérience Fana Sam je suis Fana Sam am ni wax yow man je décroché cette année et je crois bien que booy seet ma décroché donc entraîneur je suis entraîneur en même temps joueur voilà je crois bien que li may football tamit waaw li may football tamit fu may football inchallah bien que dinaa liggéey waat pour mën a une prochaine fois mën a relever le défi je crois bien que les gars sont compris li Fana Sam parce que d'autant plus que sama joueur yëpp ca mosu leen Fana Sam la c'est une première bu ñu ne Fana Sam la am naa défaite contre yoon dam en première journée am défaite sur Lamine les mêmes scénarios se répètent j'ai encaissé des buts à 10 heures à la 5e minute depuis boobu j'ai fait un autocritique de tous mes jours waxtaan sama joueur yëpp man la il faut que aujourd'hui il faut qu'on marque les premiers je crois bien que le travail a été accompli je remercie les autres tous les dirigeants je crois bien que voilà bu ñu demee Kolda incha allah dañu def ay jàngat voilà parce que ay xale la yow c'est première expérience à Fana Sam je dis chapeau aux jeunes voilà. waaw mais coach comme ni nga ko waxee c'est une première expérience phase nationale mais je pense bii que tiré ngeen fi ay enseignements yu bëri yoo xam ne équipe bi suñu leen préparé waatee ñu préparé waat déwén wala d'ici 2 ans 3 ans je pense dinañ am beneen taxawaay te xam naa ne au niveau local foofu à Kolda am ngeen fa xar kanam parce que Afia ñëpp dañ koy bàyyi xel kon tey bu ñu ñëwee fii ñu sortir avec une victoire à la dernière journée je pense que la équipe bi dañ koy remobiliser waat dinañ xam ne ñoom ñii suñ teeloon def lii xëy na duñ génn ci carte gi mais premier match yi toujours day décisif ba moo tax xëy na dernier match bi même si vous sortez avec une victoire mais malgré vous êtes éliminé les armes à la main. waaw voilà je crois bien que les gars ont compris man nee naa ko la man bu ñu demee Fana Sam bu ñu amee défaite rek affaire day wàññeeku mais là je crois bien que ma mi di wax ak yow nii équipe bii nii 2 ans c'est la jël finale zonale à Kolda ko bu ma ñëwee Kolda dama joué benn départemental moo tax ma ne booy boo ñëwee tey ngeen xool Fana Sam bu ñu départé di ngeen xoolal luy Fana Sam tamit te yaakaar naa booy xam nañ gu Fana Sam ma mi di wax ak yow je suis le champion en 2015 Fana Sam avec le Moussa Molo voilà nee naa la ren ji laa bàyyi football ren ji laa bàyyi te maa yow club ba club national division nationale laa yoroon Kolda ren ji sa première année après 21 ans maa ngi ko yéegal national 2 te booy bëri maa la yor en club maa la yor sama góol bi maa ko sama kër nekk te moom mooy capitaine AS Kolda l'équipe féminine de Kolda góol maa ko yor sama kër maa ko jël ñu jël ko indi sama kër beneen excentré bi yeneen jour maa la yor sama kër laa yor ma leen dundal ma leen entraîné mais góol bi voilà aujourd'hui il est poussé par le club te maa bëgg club yi parce que boobu talent bi man sax bëggatuma mu national in voilà te même Kolda la dëkk mu national in voilà je crois bien que les jeunes ont compris et moi j'ai compris que bien que ma ñibbisee dinaa jàngaat affaire yi parce que sama première expérience en tant qu'entraîneur après avoir joué 15 ans de Fana Sam c'est la première expérience en tant qu'entraîneur may ren donc ma ñu dem tamit ak booy yi on va dañuy toog benn table ronde on va en discuter voilà ku ne jàngat ci ñun quoi voilà. merci coach et bonne chance pour la Afia bu Kolda bi di un grand gardien de but que man j'ai apprécié ses longues relances surtout son pied gauche tey au sorti de votre 3e match ngeen enregistré une victoire devant Ocass mën naa wax kenn xaaru ko woon mais xar kanam bi ngeen am en fin de compétition bett na ñu bëri tey malgré cette défaite sortez dans cette compétition avec la tête haute. Ouais. may nuyu ñëpp di encourager sama boy di leen wax que c'est pas facile quoi boo xoolee c'est la première fois ñi participer genre compétition yu mel ni loolu jàngat la ak expérience bu bëree
boo xoolee ci ay détails la ñuy perte match depuis le début dañuy jouer dañuy def lépp le buzz mais au final dañuy gagner chaque fois c'est-à-dire loolu lépp jàngat la manque d'expérience moo koy def quoi voilà dafa bari ay boy aussi ci groupe bi c'est ça. comme ni nga ko waxee ñu gis ne da ngeen bari ay xale mais vraiment de jeunes joueurs talentueux yoo xam ne je pense bien que à l'avenir dinañ leen mën a indil satisfaction mais yow mi nekk dans le groupe nga leen di côtoyer chaque jour maanaam tey jii ban expérience lañ mën a tirer ci aventure bi ñu am ci phase nationale yi malgré seen élimination bi mais yaakaar naa bu ñu fi jógee ëllëg dinañ leen déggaat feneen parce que c'est une équipe jeune. Ouais vraiment yombul manager jeunes yu mel nii indi leen compétition bu mel nii ñuy prouver seen première fois ñuy prouver di woon ne ko am nañ fi place c'est-à-dire du gabari lépp lu ñuy football moom du méttiwul pour man méttiwul quoi c'est-à-dire dañuy topp consigne coach bi lu mu wax ñu def ko lu mu tere ñu bàyyi ça boo ñuy xoolee du ñuy gaaw a kii jouer deuxième te mooy suñu kii quoi mooy suñu kii te booy buñ fi jógee dañ ci tirer ay leçons yu bëree bëri xam naa loolu parce que première bu ñuy egsee terrain bi bu ñu gisee engouement bi loolu da leen xaw a tiital maa leen noonu bu leen tiit ñii nit la comme yéen ñii ay nit lañ comme yéen quoi c'est-à-dire jël leen plaisir football plaisir la rek bu ñu jëlee plaisir di ngeen ci gis seen bopp et c'est ça. Merci Capik, merci et bonne chance pour la suite. bu Ocas di dirigeant tey seen troisième match ñu gis ne da ngeen ci génn ak une défaite mais je pense bien que qualifié ngeen mais ban jàngat nga ci am suite ak victoire bi ngeen am ci kanamu yoonu ndam mais aussi surprise bi Afia créé tey jii devant Ocas ci temps additionnel bi presque lañ dugalee deuxième but remaniement bi am ci équipe bi ci biir je pense bien que am nga quelques changements yu ngeen def ci 11 de départ bi ban jàngat nga ci am tey. xam nga lii day wane rek ni rien n'est encore fait dans le football un match n'est jamais gagné d'avance te fi mu toll nii ay phase nationale la dafa am ay réalité même boo gañoon tey sa ñaari premier match sax wala nit défaite am ñaari défaite sax dafa am beneen xar kanam boo xam ne moom lay wone parce que au moins day bëgg a quitter compétition bi avec honneur léegi nag loolu noonu la Afia def parce que moom tamit bëgg na woon askanam ni vraiment dama fa xasalu woon mais mën naa li may def loolu noonu dañ ko koy nangul mu ñëw fudd suñ kaw bon ñun tamit on jouait la carte de la prudence tax li nii am quoi bon xëy na ay réalité football la ça se joue dans des détails bon loolu la quoi ensuite aussi compétition phase dafa metti il faut nga xam nooy gérer c'est effectif physionomie match yi du benn donc kon da ngay xam ni ngay jouer bii ni ngay jouer bii ni ngay jouer bii donc kon looloo waral changement yi am des fois quoi. Je pense bien que si croisé yi si pulu neex la dama yaakaar na ngeen jëm. daa mel ni neex la ngeen di am. mu nekkaat un autre derby local waaw local. tey jii ban taxawaay la ñuy xaar ci Ocas ngeen ni ñëwaatee. parce que c'est un autre tournoi qui commence mën nañu wax ne fi ñu toll phase de poule yi jeex na fi ñu toll dóor mu toog la. bon man damay yaakaar ni même bu dul neex la ak keneen ku mu mën di doon da ngay jàppee match bi comme un match à gagner rek. da ngay am esprit gagneur ñëw koo fa mën di fekk muy neex la muy keneen neex la c'est des frères ñoo bokk fii dëkk fii mais nag bu ñu dajee it day neex waaw parce que ñun tamit quoi que l'on puisse dire bis moom yàlla may nañu ko dañ ko man donc kon bon yàlla nañu ci yàlla yóbbu rek que ça soit neex léewoo que ça soit keneen comme man di doon dañuy ñëw teg suñu bal football ko gañ la dem suñu yoon parce que loolu noonu moo ñu ci tax a dugg quoi ci compétition bi. waaw merci Niang merci beaucoup merci di leen remercier bu baax yéen ñi ñu doon suivre à travers xibaaru Rewmi TV doon leen directal match yi fii ci stade Iba Gueye bu Mbacké ma xool sama heure il est minuit 0h04 passé depuis 15 heures ñu ànd ak suñu caméraman bi Sëñ Fallou teg fii 4 match yi Bambey réveil bu Dagana doon jouer en première heure ak moom sa réew bu Mbacké ñu def match nul 1 but partout mais moom sa réew qualifié na en deuxième heure Ndargu Ndaw moo dóor Jàmbaar bu Sadio 5 buts à 1 moom tamit qualifié na en troisième heure on avait Cité Lamy qui a fini de battre Yoonu Ndam par 1 but à 0 qualifié na en quatrième heure on a eu Ocas qui a été battu par Afia de Kolda mais qualifié na parce que cette défaite ne l'élimine pas Ocas passe par le goal différentiel de but kon di leen jox dig daje ëllëg incha allah ci yeneen match ak yeneen direct jaajëf